Les gars, comme vous le constatez, hein, gis ngeen de peuple nii lay mel le peuple français dañoo génn massivement mag ndaw pa mère góor jigéen ñëpp xam ngeen pour lan la destitution d'Emmanuel Macron vis-à-vis sanctions yi nga xam ne da ko jël teg ko Russie parce que nee nañ lan coût de l'énergie bi actuellement dafa cher énergie courant bi dafa cher trop te nee nañ ñoom gis nañ ni gan gi dafa échoué ba pare léegi ni mu mën a justifier échec am bi mooy dafa bëgg dugal ci réew mi ab guuta ci guerre te ñoom bëgguñu dem foofu noonu ñu ne pour mu teggi sanction yi nga xam ne moom la teg Russie léegi nee nañ ñoom dañuy marche pour ñu jëlee ko ci bopp réew bëggatuñ ko et pourtant Sénégal tey bu ngeen fàttali ko lu yàggul dara Macky Sall jëloon na fi ay sanctions ànd ceeg CEDEAO teg ko ki nga xam ne mooy Mali ay doomu Sénégal di ci loru Sénégal ñàkk ci alal yu bari sénégalais ñenn ñi taxaw nañ kaas ko mais amul kenn ku leen soutenir ñi nga xam ne ñoom ñoo ci doon gagné ñu ci bari taxaw nañ kaas ko mais amul en réalité ku leen appui te ku ne xam na Mali li muy dugal ci réew mi ku ne xam na ko bu période tabaski jotee rek waxuma la nag ci port bi. léegi ñun la moo tax africains yi ñun bu xeex jotee duñ jóg taxaw xeex lan moo tax ñun africains yi jéemuñu suudee wu xool naka la ñuy def boole suñuy doole. France amul lenn loo xam ne moom moo ko moomal boppam parce que Russie moo leen daan jox gaz moo waraloon tey seen énergie bi yomboon tey ñoom ñu ngi souffrir ñun Sénégal tey am nañ gaz am nañ pétrole am nañ lépp mais xool leen tey léegi France bi nga xam ne amul dara da ko daan jéegaane ji. affaire yi cher muy kaas ni lan moo seen nguur jël ay sanctions teg ko ci réew mi nga xam ne moom moo leen daan jox gaz ba affaire yi normal tey ñun ñu am ko ñun xam nga kenn joxuñu ko suñuy mbir cher ba jéggi dayoo tey suñuy journalistes waroon sensibiliser les populations wax ak ñoom ci mbir moomu noonu lan moo tax vie bi war a cher te ñun ñu am lépp tout ce qui peut nous permettre à se développer à avoir une vie plus facile tey suñu dund mettit la ko ba fu mettit yem ba fu mettit yem sénégalais yi mën naa ne ci population àdduna bi yëpp wër na yàlla sénégalais yi ci gën a sonn billaahi wallaahi wa taala sénégalais yi ci gën a sonn laa la wax dund gi ni mu seeree fii amul fenn fu mu ko seeree ci àdduna mais ñun tout le temps on passe notre temps à des futilités ay dem Wally Seck nii naanaa jamais ñu jóg taxaw ba pare daax fi kaas nag non réew mi dafa métti yow léegi réew mi dafa métti est-ce que bu ñu waree manifestation yaa ngi dem est-ce que yaa ngi voté bu ñu waxee nga non ñoom ñëpp a yem ay caaxaan la dama ni ngeen jóg taxaw temm ñu xeex ngir réew mi baax de buñ